bismillahi irrahmani irrahim rawal imaamu malikun fi muwattaihi imaam malik ci muwatta am soloona an yaxya bni sacidin jëlee ci yaxya doomi sacid annahu qaala samictu sacida bna almusayabi yaqul mu ne dégg naa sacid doomi musayab muy wax alaa uxbirukum moo ndax duma leen xabaare alaa uxbirukum moo ndax duma leen solo alaa uxbirukum moo ndax duma leen xamal bi xayrin lu gën min kathirin min asalaati ci lu bari ci julli wa sadaqati ak sadaxe xanaa duma leen xamal loo xam ne moo gën julli yu bari ak sarax su bari qaalu balaa ñu ne ahankay qaala islaaxu dhaatil bayni deferub diggante julli nim fooree nga xam ne mooy li gën a foor gannaaw shahada farata jade sarax nga xam ne mooy prouvé ne nit gëm na bari leen am na lu ko gën mooy fexe ba fu diggante yàqoo nga jagal ko fu muy bëgg a yàqoo nga taxaw ca ba du yàqu islaaxu dhaatil bayn mu ne wa iyaakum maa ngi leen di wëttandikuloo wal bigdata mbañeel fa innaha naka mbañeel hiya moom alxaaliqatu mooy aji dagg ji nit ki ci diineem ndax mbañeel diggante yi yàqu yépp mbañeel la ko jur nañ yàlla musal ci mbañeel may ñu mbëggeel defaral ñu suñ biir defaral ñu suñ baatin suñ biir defaral ñu suñ zaahir suñ biti sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama amin. Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our channel